soxna jaara sa ji aduna manu ko xawlintu wal jinno fin malakin manu ko soxna jaara sa ji aduna manu ko xawlintu wal jinno fin malakin manu ko soxna jaara sa ji aduna manu ko xawlintu wal jinno fin malakin manu ko bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah moo ko jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara di leen baalu xaq di leen ko baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yi ak ci ziyaara yi alxalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba yéen yi mu am ci liggéeyal maamam Serigne Touba mu àggale ko te ànd koog jullit yëpp ànd koog taalibe yëpp di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou di ziyaare mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di leen wax tey ñu ngi fii ci Porokhane ci bis bu màgg bi ci bisu màggalu soxna Jaaratullah Maam Mariama Bousso muy bis bu màgg ci lislaam bis bu màgg ci yoonu murit ndax ku ñëw fii tey di nga xam ni liggéeyal suñu borom rek moo wóor ndax kii ñu wax soxna jaara ku ne xam na ni mi ngi tudd soxna Maam Mariama Bousso waaye dëkkaale gu mu dëkkaale ak boroomam jaamu gu muy jaamu boroomam selal gu muy selal diggante ak boroomam moo tax ñu dem a dem ba koy dàkkantele soxna Jaaratullah Maam Mariama Bousso mu nekkan soxna soo xam ni kenn ku nekk xam nga taxawaayam ci lislaam kenn ku nekk xam nga taxawaayam ci diina ji nga xam ni moom la nekk kenn ku nekk xam nga taxawaayam ci yaru njaboot nga xam ni dañuy nettali ni soxna si bokkan na ci ay jikkoom bépp jikko bu lislaam digle ci jigéen mi ngi woon ci soxna si bokkan na ci ay jikkoom bépp jikko bu lislaam bi tere ci jigéen soxna si kenn mësu ko caa gis nga xam ni am njàngam am xamam xam diineem waaye nekk jàmbaar islam tax na suñu borom fayee ko jëf ju lu rëy lii tey muy soxna jaara nga xam ne menn moom mooy soxna su am màggal ci kaw suuf te loolu firnde la ci bés bi nga xam ne ci la nekk tey nga xam ni man maay waajuru Serigne Touba rek doy na sëkk ndam ndax ku tedd kooku ku sell kooku ku màgg kooku du koo xam ni n'importe qui mooy nekk waajuram kon loolu rek doy na taxawaay bu mat sëkk doy na teraanga ci soxna si waaye ñu nga ànd ak yéen tey seen YouTube Kennel Ahmadou fas yéene ànd ak yéen ci bés bi ci lépp lu fi xew rek incha allah ñu fexe ba ànd ko yéen moo xam ci barab bi ci ziyaar bi moo xam ci jumaa ji moo xam ci daara yi soxna jaara yi moo xamit ci kër kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi féete fële ca Kajoor muy kër sëñ Abdou Khoudous incha allah fas nañ fa yéene dem kër sëñ Modou Bara fas nañ fa yéene dem ak sëñ Cheikh Mbacke ak mboolem kilifa yi nga xam ñu ngi nekk Kajoor ak waa ñi nga xam ne ñoo fa nekk ngir fas yéene wan mbokki taalibe yi taxawaayu waa Kajoor fii ci Porokhane kon ñu ngi leen jox dig daje léegi ci kanam incha allah rabbi di leen jaajëfal baax wasalaamualeykum wa rahmatullah. Yuma jamalul boppam soxna jaara moo jaara soxna jaara sa jeegi aduna manu ko xafil wal janna aw bin malikin manu ko bikbela jama jog way bi ngeen silin si ñëwe yuma jamalul boppam soxna jaara moo debe dey soxna jaara sa jeegi aduna manu ko xafil wal janna asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen siyaaraat baax a baax mu mel ni ñu ngi wéyeen ak yéen ba tey ci bés bi ñu ñëw ak yéen fii ci jumaa ji nga xam ni barabu soxna si fi la nekk ngir fas yéeneel dëgtal ziar bi nga xam ne am na fi ni ko mbokki taalibe yi wuysee ngir ziare barab bi nga xam ne lii kat ku ko gis xam ne daw na yaram li mbooloo mi bëri li muy rëy benn soxna moo ko waral mooy soxna jaara Bousso Maam Mariama Bousso kon ñu ngi ñaan suñu borom dool ñu ko fayal bu baax a baax kon bu ko defee ñu ànd ak yéen dëgtal leen wàllum ziar bi ni muy demee fii jërë ngeen jëf. aduna manu ko xawlintu wal jinno bin malakin manu ko soxna jaara sa jeegi aduna manu ko xawlintu wal jinno bin malakin manu ko soxna jaara sa jeegi aduna manu ko xawlintu wal jinno bin malakin manu ko soxna jaara sa jeegi aduna manu ko yuma jamalul boppam soxna jaara moo jaara soxna jaara sa
ma jëmmalul boppam soxna jaara moo dee dey soxna jaara sa géeji àdduna manu baaxaw bind wal jinn aw bin malikin manu baaxaw baba ya jël di fee ñaata yaram wa def foofu law soxna jaara bu géeyoon kon mi ndeefi tey soxna jaara sa géeji àdduna manu baaxaw bind wal jinn aw bin malikin manu baaxaw waayu nga teeway nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la yàlla jox barke waayu nga teeway nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la yàlla jox barke waayu nga teeway nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la yàlla jox barke waayu nga teeway nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la yàlla jox barke waayu nga teeway nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la yàlla jox barke waayu nga teeway nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la yàlla jox barke kiin woolu doj la doj xajul cim nen soxna jaara lan woolu defoon su xat cuune dina wan kiin woolu ndax doj la doj xajul cim nen soxna jaara lan woolu doj la doj xajul cim nen maam soxna jaara lan woolu doj la doj xajul cim nen maam soxna jaara lan woolu doj la doj xajul cim nen soxna jaara lan woolu doj la doj xajul cim nen soxna jaara lan woolu doj la doj xajul cim nen maam soxna jaara lan woolu doj la doj xajul cim nen soxna jaara lan woolu doj la doj xajul cim nen maam soxna jaara lan woolu doj la doj xajul cim nen maam soxna jaara lan woolu ku demoon du xam juune duñu war kiin woolu doj la doj xajul cim nen soxna jaara lan woolu ku demoon du xam juune duñu war kiin woolu doj la doj xajul cim nen soxna jaara lan woolu julli te jàppul mus la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal dal di wal këram buubal mus la julli te jàppul mus la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal dal di wal këram buubal mus la julli te jàppul mus la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal dal di wal këram jaara mus la julli te jàppul mus la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal dal di wal këram buubal lu jeen jëkkënoom lu ji njëkk jigéenam soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta moom maaram lu ji jëkkënoom lu ji njëkk jigéenam soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta moom maaram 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 soxna Anta Njaay soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta moom maaram soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta moom maaram soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta moom maaram Sëriñ Gaawaan dina ci Bambay jaamam jam sayir la jàmbaatin moo waral moo de baxaar Sëriñ Gaawaan dina ci Bambay jaamam jam sayir la jàmbaatin la moo waral moo de baxaar Sëriñ Gaawaan dina ci Bambay jaamam jam sayir la jàmbaatin la moo waral moo de baxaar Sëriñ Gaawaan dina ci Bambay jaamam jam sayir la jàmbaatin la moo waral moo de baxaar Sëriñ Gaawaan dina ci Bambay jaamam jam sayir la jàmbaatin moo waral moo de baxaar Sëriñ Gaawaan dina ci Bambay jaamam jam sayir la jàmbaatin la moo waral moo de baxaar Sëriñ Gaawaan dina ci Bambay jaamam jam sayir la jàmbaatin la moo waral moo de baxaar Sëriñ Gaawaan dina ci Bambay jaamam jam sayir la jàmbaatin la
toolam soxna jaara moo sellal jaara jaara anta dem rootil soxna yay fayub toolam soxna jaara moo sellal ko daarootil seen jëniir ba muy niital sawru fal sëñ Tuuba ko jafal ba muy leeral seen jëniir ba muy niital sawru fal sëñ Tuuba ko jafal ba muy leeral jëneer ba muy niital sawru faal sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leer seen jëneer ba muy niital sawru faal sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leer man sawru faal na jaara sa jeji àdduna manu ko xaw fil si wal jënn aw ben maalikin manu ko xaw na jaara sa jeji àdduna manu ko xawlin su wal jinno aw fen malakin manu ko soxna jaara sa jeji àdduna manu ko xawlin su wal jinno aw fen malakin manu ko bismillah jema jóg way bi gën filin si ñëwe yuma jëmmalul boppam soxna jaara moo jaara soxna jaara sa jeji àdduna manu ko xawlin su wal jinno aw fen malakin manu ko ñëwe juuma jëmmalul boppam soxna jaara moo debe dey soxna jaara sa jeji àdduna manu ko xawlin si wal jinno aw fen malakin manu ko baba ya jël di fee ñaata yaram wa def wow law soxna jaara bu géeyoon kon mi ndeefi tey jaara soxna jaara sa jeji àdduna manu ko xawlin si wal jinno aw fen ahousubillah bisimillah inna waliyallah wama tawfiqi illa billah asalaamaaleykum mbokki jullit yi comme ni leen ko waxee woon ñu fas yéene ànd ak yéen tey jii ci bisub màggalu Poroxaan ñu dajeek mu mel ni mbokk taalibe boo xam ne dafa ñëwoon ngir ziyaara si muy sëñ As su ko defee sëñ As ñu ngi lay ziyaara di la ndokkal ci bis bu màgg bi ñu nekk muy bisu Poroxaan bisimilah inna waliyallah bisimilahi rahmaani rahim wa isa batasum batasa jabari fataqula waatihun wa taqula si amarakum ma taxmalun ginnaaw ba ma sant yàlla jul cent bi sant sëñ Tuubaa waaye bu ma dee ba sant sëñ Tuubaa war nga xam ne maa ngi sant sëñ Tuubaa sant sëñ Tuubaa weesul nga dana koy sant sëñ Tuubaa kon du sant sëñ Tuubaa am na foofu la in shakartum la asidanakum wala in kafartum wala in azabi la sadid ñu ngi ñaan yàlla bu baax a baax tey nag ñëw na ci bis bi nga xamante ne mooy bis soxna Jaaratullah xam naa ne soxna Jaara am na ndam te amate na ndam te moom lu Serigne Touba zaay na rek moom da koy baatinal indépendance c'est grâce à Serigne Touba ginnaaw ba nu sant Serigne Touba julli ci yonent bi sant télé bi di ñaan yàlla képp koo xamante ne bi màggal seen rek andi fi woon benn jàngoro bala ngaa dellu yaa na ko soxna Jaara saafara di ñaan ñi nga xam ne bëgg nañoo ñëw te mënuñoo ñëw fañ nekk te mënuñoo ñëw yàlla suñu borom yëkkati boo léegi ñu mën a ñëw. sëñ As ñu lay laaj boo doon dénkaat soxna yi ci li nga gis fii ki nga xam ne soxna si liggéey na ko yan kàddu ngay soññiwaat ngir suñu mbokk soxna yi gën koo mën a roywaat ci soxna si. loolu li ma ciy wax bariwul mooy jaayante ndax soxna Jaara bu sax dafa jaayante soxna Jaara am na ku ma bokkaloon sax tey nee na soxna Jaara mën naa dox de ma ne ko la moo tax mu ne soxna Jaara Touba ba Porokhane ma ne ko loolu nag mu ne ma soxna Jaara Touba la jóge ba Porokhane ngir ul sikki ma ne ko njariñ la feeñ na jigéen ñi li ma la ñaax mooy soxna Jaara am na ndam boo leen ci royee yàlla xam ne di ngeen am ndam soxna Jaara rek moo mat a roy. waaw jërëjëf sëñ As jërëjëf kàddu yi rafet na lool mat na lool kon ñu ngi lay siyaare baax di la wax waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou ñu ngi lay siyaare baax di la ñaanal suñu borom defal la jàmm nangu ñaaneek jaamu yàlla yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah waañu nga teeway nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la yàlla jox barke yow nga teeway nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la yàlla jox barke waañu nga teeway nga te farax nga te foo ahousubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah asalaamaaleykum mbokk taalibe ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen ziyaara comme ni leen ko waxee ba tey ñu ngi leen toppal bis bii di bisu Porokhane ñu taxaw ak soxna suñu wax soxna Ngoné Gueye dëkk fële ci Mbàkke soxna Ngoné ñu ngi leen nuyu di la ziyaar nan nga gisee bis bi di màggal Porokhane at mi ñu nekk. waaw
ñu ngi lay delloo nuyoo di la delloo ziar bu baax a baax di la ndokkee ci bis bu sell bi di ñaan ñu yàgg koo fekkee te lépp luñ fiy sàkku ci aw yiw rek yàlla jotali ñu ko bis bi moom bisu kent la bisu ngërëm la waaye tamit bisu roy la ndax soxna si lii mu liggéey rek la ko yàlla fay ndax ku xool histoire Porokhane ni mu mel ñi demoon bay wër barab bi tey ku fi ñëw gis mu mel nii ak ni tabax yi mel ak ni dal yi mel ak nit ñi niñ mel fii kon nga xam ne liggéeyam moom la ko yàlla fay rek ndax daraam réerut liñ naan dara asaaru loolu la rek lu waay liggéey rek moom la yàlla fayee kon loolu lañ gis fii nii si dëkk bi. soxna si boo déggee ñu naan soxna si bi muy jugee bi muy ñëw Porokhane dafa dox kaddu yooyu yow boo déggee loolu yow yan soññee nga mën a joxaat mbokk soxna yi nga xam ne ñoo nekk seen biir néegu sëy te soxna si bi mu koy def daf koo defal ngir mën a bégal ki nga xam moom la ko suñu borom la muy sëñ Maam Anta Sali. waaw xanaa ñu gën cee roy rek te bàyyi naan soxna si li mu mën kenn mënu ko soxna si jaamu yàlla la ku doon liggéeyal yàlla ci ki nga xam ne moom la ko yàlla boole muy borom këram ndax dañuy wax ni jigéen moom bu jihaatam mooy digganteem ak borom këram kon nañu jàpp ne luñ mën a roy la ci moom ndax nit la woon jigéen la woon nekkoon ndaw ndax ko xam ne fanweeri at ak ñett la dund te bari nañu teew fii nii ñi ci ëppale nañ fanweeri at ak ñett te ñooñu koo ci taxaw ni la soxna si kenn mënu koo roy te mën nañ koo roy ndax Serigne Saliou daana wax ni roy ku baax bu la taxu tamit ni ka nga roy it dina tax a raw say maas kon nañu gën a góorgóorlu ci roy ko rek lépp luñ dégg ci moom nañu xam ne mën nañ ko suñ ci góorgóorloo ndax nit moom dara jomb ko yàlla moo ko teral lu mu góorgóorlu ci lu baax rawatina jigéen nag daa xaw a perte valeur am ñàkk xam boppam ci lislaam waaye suñu delloo si suñu xel rek di xool jigéen ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon soxna Jaara rek sori wuñu boo xoolee ni jamono tool ak ni ndaw ñi taxawee léegi ci réseaux sociaux yi nga daan dégg ñu naan la suñu maam Jaara nii la meloon ci ay jikko yan kàddu nga leen mën a soññewaat ngir ñu mën a bàyyiwaat xel loolu baax a baax. waaw mooy li ma wax sànq rek mooy ñu gën a góorgóorlu gëm suñu bopp te xam ne lu baax lu ne rek jigéen mën na koo am nañu xam ne jamono moom lu mu soppeeku du tax mukk lu araam nekk lu dagal kon nañ bàyyi xel loolu te gën a xam suñu bopp xam ne ay jullit lañu ñenn ñi ay murid lañu te loolu nag nekkul ni day hasard la dañoo jékki-jékki rek doon ko yàlla moo ñu tànn boole ñu si kon nañu xam suñu bopp bénéfice boobu ñu am ñu jéem koo utiliser te bañ a topp tubaab yi wala bañ a topp réseaux sociaux yi ndax niñ ci mën a defee lu bon noonu lañ ci mën a defee lu baax kon nañ ci gën a bàyyi xel rek te farlu ci bu baax. jërëjëf soxna Ngoné jërëjëf kàddu yi rafet noonu am na solo lool ñu ngi ñaan suñu borom may njàgg ko fekk ñu màggelaat ko lu ma téeméer at ci kanam te ànd koog sëñ Mountakha ànd koog mboolem jullit yëpp jërëjëf soxna Ngoné waa chaîne YouTube Kenn Ahmadou ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Ngoné jërëjëf farax nga te foom nga dellu nappi di sellal yow la yàlla jox barke waaye yow nga te way nga te farax nga te foom nga dellu nappi di sellal yow la yàlla jox barke waaye yow nga te way nga te farax nga te foom nga dellu nappi di sellal yow la a'uuzu billah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullah chaîne YouTube Kenn Ahmadou ñu ngi waat fii ci jumaa ci takusaan ji parce que ne wéy ak interview yi nga xam ñu ngi ko doon def ñu taxaw ak soxna suñu wax soxna soo xam ñu ngi ko tuddee soxna Maam Jaara muy borom màggal gi soxna Maam Jaara ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. waaw yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. sant yàlla. waaw ñu lay yow mi nga xam yaa ngi nekk turandoo sa soxna Jaara ñu lay laaj yow yan jikko nga xam ni war nga koo mën a rawee ci soxna si ak ginnaaw bi nga ñëwee ba kontaan baax a baax ci bés bi. waaw soxna Jaara kontaan nañ bu baax a baax ci ñëw bi fi ñëw tey ji parce que ñoo ngi fi door a ñëw mais jikko yu mën a rey si moom bari na ndax soxna Jaara ku yiw la woon ku baax la woon tamit ku yaatu la woon tamit. ginnaaw bi nga xamante ni boobu ba tey yaa ngi fi doog a ñëw léegi lan ngay wax sa mbokk ju jigéen ñi nga xam ne ak seeguñ fi nga xam ne bis bi li mu réeree soxna jigéen moo ko waral yan kàddu nga leen di wax rek ngir ñu mën ci am sawar ngir ñëw. waaw kàddu yi ma leen di wax mooy ñu gën a royaat soxna Jaara bu baax a baax a baax ndax li ku gis ni mu def moom Maam Mor Anta Sali waaw nga xam ne soxna Jaara ku baax la woon ndax lii nii yëpp jigéen bu baax rek moom moo ko mën a am doomu soxna yi bari nañ fi lool mais man ni Sëñ Tuubaa amatul parce que moom moo ko fi andi te liggéeyam tamit moom moo ko may. waaw jërëjëf soxna Jaara jërëjëf ñu ngi ñaan suñu borom taas la ci leeru sa bàjjan jërëjëf. yàlla jox barke waaye yow nga te way nga te farax nga te foom nga dellu nappi di sellal yow la yàlla jox barke wajabat du xam juune duñu wan kiinu woolu daj la daj xajul cim nen soxna Jaara la nu woolu wajabat du xam juune duñu wan kiinu
xaajul ci nen maam soxna jaara lanu woolu dëj la dëj xaajul ci nen maam soxna jaara lanu woolu dëj la dëj xaajul ci nen soxna jaara lanu woolu dëj la dëj xaajul ci nen. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa chaîne du Kene Ahmad ñu ngi leen di siyaar baax a baax di wéyal ak yéen ba tey ci programme bés bi ñu toog ak soxna su baax si bàyyi ko fee ci Touba mu ñëwoon ngir màggal si bisu màgg bi bu ko defee jox ko mu nuyoo sànnante ak ñun ay kàddu soxna si ñu ngi lay nuyu di la siyaara di leen ndokkeel ci bisu màgg bi ñu nekk muy bisu Porokhane. waaw maa ngi leen di nuyu yéen tamit di leen ziar di leen ndokkeel ci bis bi di ñaan yàlla ñu teewee ko ay déwén yu bare di ñaanal sëriñ Mountakha Bachirou yàlla suñu borom bàyyi ko fi yàggal ko suñu kanam ci bàkki Seydina Mohamed ñu ngi ci màggal gi nag di ko dundal bu baax a baax. waaw soxna si booy déglu histoire ñu naan la soxna Jaara bi mu ñëw ci dëkk bii nga xam ne mooy Porokhane dafa doxoon ba agsi fii yow mi nga xam yaay soxna gis ni ndaw ñi ni di doxee léegi ak soxna yi seen borom kër boo leen mën a sànni ay kàddu ngir ñu gën a mën a roy ci soxna si la yan kàddu lay doonaat. soxna si liñ mën a roy ci moom bari na ndax soxna si mën nañ ne 33 ans la def si àdduna waaye liggéeyam wër na àdduna ci pasteefam ci julliteem ci nangoo jaamu yàlla ci nangoo topp sëriñam ci loolu rek la amee lépp lu mu am kon nag may commencé ak sama bopp di ñaax sama mbokku jigéen ñëpp ñu gën a jaamu yàlla gën a topp suñuy ndigalu borom kër ndax loolu rek moo ñu mën a muccal moo ñu mën a may li ñuy ut si néegu sëy te wàññi lu bari da xam ne àdduna tamit jeex na ba pare daal soxna Jaara ku xool ci moom rek wala roy ci moom ci lu bari benn jukko rek boo ko royee ci moom rek yàlla suñu borom mën na laa dimbali benn rek boo ko royee ci moom waxuma laa nag nga jéem a roy lépp. mu mel ni dogu gi nga xam ne moom la soxna Jaara aman nga xam ne keroog biñ ko waree jël yóbbu ko kër mu jàng alxuraan ni bu fekkee ni alxuraan waxul ni yonent duutu amaat kon mën na maa giñ ni fa la ma jëm dinaa fa am ab yonent waaye ginnaaw yonent amaatul dinaa fexe ba am fa luy tiim jant ak weer muy Sëriñ Tuubaa ak borom saam muy mel ni kàddu yooyu ndax dog yooyu soxna yi ñu ngi koy dogg ba tey bu ñu dem seen néegi borom kër. waaw am na ñu koy dogg ba tey ndax am na ñoo xamante ne ba léegi nii ñu ngi dogg li soxna Jaara doon dogg mais soxna si daal kenn la woon moom soxna si daal dogguwaayam ak tolluwaayam kenn la woon daal yàlla da koo wàcce pour jigéen ñu roy ci moom kon nag nañ jéem a roy ci moom rek ci doggu ki nangoo topp ki nangoo muñ li mu am rek muñ moo ko may ndax bi muy ñëw fii metti na tar na waaye mu muñ ko tey ba lii lépp tey fekk ko fi kon ñu ngi koy ñaanal yal na yàlla yokku leeram. yow yan kàddu ngay soññiwaat soxna yi nga xam ne mësuñoo ñëw ci dëkk bu sell bi di Porokhane yan kàddu nga leen di convaincre ngir ñu mën koo teewe si ci at yi ñëw ndax ñu xam ne ku fi ñëw moom yokkute rek nga fi am ndax ñi fi ñëw ñëpp ku ne gis na ne buñ fi ñëwee buñ delloo seen kër dinañ amaat beneen taxawaay bu am solo boo xam ne ko taxaw yan kàddu nga leen di soññee ngir ñu daayal foofu soxna waaw maa ngi leen di soññ rek ku fi mës ta ñëw rek nga ñaan ci bàkki soxna Jaara rek ba ñëw teew ci dëkk bi ndax képp kuy jigéen rek war ngaa teew ci dëkk bi ba xam ne lii ni tey ji ndamu jigéen ñëpp la waaw soxna Jaara bu amee ndam rek jigéen ñëpp ñoo am ndam ndax tey moo ñu noppal moo tax benn jigéen soqatul benn jigéen walatul grâce à soxna Jaara may ñaan sama mbokk jigéen ñëpp rek ku fi mës sa ñëw rek nga fexe noo fi ñëwee ndax lii ndamal jigéen ñi la ndamal lislaam la te jigéen bu amee ndam rek lislaam am na ndam. waaw jërëjëf soxna si ñu ngi lay siyaare baax waa chaîne YouTube Kene Ahmad ñu ngi lay ñaanal baax suñu borom yàggale fa baax may ñu yàgg fekke màggal gi màggalaat ko lu ëpp téeméer ak ci kanam te ànd ko sëñ Mountakha ànd ko mboolem kilifa yëpp ñu ngi lay siyaare baax a baax. yéen tamit seen site bi yal na ko yàlla yokk ba def ko télé. amiin amiin ci barke Seydina Muhammad jërëjëf soxna si jërëjëf. soxna Jaara lanu woolu dëj la dëj xaajul cim nen maam soxna Jaara lanu woolu dëj la dëj xaajul cim nen soxna Jaara lanu woolu dëj la dëj xaajul cim nen maam soxna Jaara lanu woolu dëj la dëj xaajul cim nen maam soxna Jaara lanu woolu ku demoon du xam juune dunu wal kiinu woolu dëj la dëj xaajul cim nen soxna Jaara lanu woolu soxna Jaara lanu woolu ku dina julli te jàppul mus la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal daldi wal këram buubal mus la julli te jàppul mus la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal daldi wal këram buubal ku dina julli te jàppul mus la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal daldi wal këram Jaara mus la julli te jàppul mus la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal daldi wal këram buubal
Anta Njaay mbokkum Taala Anta moom maaram soxna ay jëkkandoo fi ci dëgg ci jéemam soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta moom maaram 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 soxna Anta Njaay soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta moom maaram soxna Anta Njaay ko mbokk yi ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen ziarat baax a baax ñu daje fekk suñu mbokkum taalibe sëñ Mbaye mu dëkk Touba Ndiadioro sëñ Mbaye ñu ngi lay nuyu di la ziar di la laaj bis bi nan nga ko gisee sëñ Mbaye. waaw sëñ Mor ñu ngi lay ziar waat bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay bu baax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ginnaaw bi ñu amee tawfeex yegg si fii nga xamante ni barab bi muy Porokhane mu nekk loo xamante si ni yàgg nañ ko bëgg lool yàlla dogal tey ñu doon fee teew kon duñ def lu dul sant bu baax a baax a baax. lan ngay wax mbokk jigéen ñi nga xam ni bis bi li muy rëy rëy soxna moo ko waral lan nga leen di soññee yow mi nga xam ne jot nga fay ñëw buñ la ne woon waxal ñi fi mës a ñëw ay kàddu yoo xam ne tax ñu sawar ñëw bi yan kàddu lay doon sëñ Mbaye. waaw ginnaaw bi fi ñëwee nag gis nañ fi liggéey bu am solo bu nga xamante si ni soxna yi teewoon nañ ko fi muy liggéey bu am solo boo xamante si ni seenu ñàkk ak seenu njàmbaar dong moo ko waral kon damay soññ mbokk yi nga xamante si ni jotuñu cee teew wala jotuñu cee bokk ñu participer ci gën leen a jox taxawaay gën leen a jox yitte bu ko defee dinañ ko mën a taxaw ndax barab bee nekk na loo xamante si ni ab pàq rek la woon ñu daan ci wërale ay baas daan ci teew li nga xamante si ni moo di bis bi waaye ginnaaw seen njàmbaarteef ak seen xarañte tabax nañ fa ay néeg wërale ko ba nga xamante ne te ku fa ko gis rek dina ci mën a am kontaan bu baax a baax. jërëjëf sëñ Mbaye jërëjëf kàddu yu rafet noonu am na solo lool ñu ngi ñaan suñu borom yàggal la fi bu baax a baax jërëjëf sëñ Mbaye. mbokkum Taala Anta moom maaram soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta moom maaram waral Sëriñ Gaawaan dina kii Bambay jaamam jam sayir la jàmbaatin moo waral moo de ba xaar waral Sëriñ Gaawaan dina kii Bambay jaamam jam sayir la jàmbaatin la moo waral moo de ba xaar waral Sëriñ Gaawaan dina kii Bambay jaamam jam sayir la jàmbaatin la moo waral moo de ba xaar waral Sëriñ Gaawaan dina kii Bambay jaamam jam sayir. asalaamaaleykum wa rahmatullah chaîne du Kenn Ahmadou ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziaraat di wax ne ñu ngi woyee ak yéen ba tey ci programme bés bi ci màggalu Porokhane 2023 ngir fas yéene leen a dëgtal lépp loo xam ne xew na fi tey ñu ngi agsiwaat fii ci dalu Serigne Abdou Salam Diène moom Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu jàmbaar l'islam ji nga xam ne moo jàngal mag ñi yar ndaw ñi sëñ Abdou Salam Diène suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool sàmm ko lool. ñu ngi ñëw waa ñu ngi fekk ay mbokki taaliba yu am passeef yoo xam ne ñu ngi màggal bis bi ci jàng alquran ci jàng xasida ci zikrullah waaye di ko màggal tamit ci bernde ngir sant la soxna si boromam waaye ngir fàttali ko soxna si ci jëfam juree ji nga xam def na ko mel ni ñu ngi fi fekk waa daayira bi Zidni Ilman Touba Bad Forage ñoom ñëpp ñu ngi fii nekk ñu am jàmba nekk ñu am passeef lool ci bés bi ñoom ñëpp ci bari ñu ngi ci waañ bi ñii ñu ngi ci di dundal bés bi waaye ñu ngi feggoo tamit ak waa Touba Ndande nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ñëw dal ci kër gi waaye di ay jàmbaar yoo xam ni boobaak léegi ñu ngi ci waar wi kon ñu ngi ñaan lépp loo xam ni def nañ ko fi rek yàlla na ko sunu borom nangu ci barke soxna Jaaratullah ma Mariam Bousso di jéglu baax nag ndax problème technique moo ñu xaw a dab ci son yi ci jëloon waaye incha allah rabbi du tee image di ngeen ko ci am waaye ñu ngi koy tub bu baax a baax mbirum machine moo demee noonu waaye ay jàmbaar la ñoo xam ni boobu ba tey ñu ngi ci waar wi kon bu ko defee ñu ànd ak yéen wéyandi dox bi ba tey incha allah. aduna manu ko xawlin tuwal jinno o ben malakin manu ko soxna jaara saje ji aduna manu ko xawlin tuwal jinno o ben malakin manu ko soxna jaara saje ji aduna manu ko xawlin tuwal jinno o ben malakin manu ko soxna jaara saje ji aduna manu ko yuma jamalul boppam soxna jaara moo jaara soxna jaara sa jeegi aduna manu ko
في الزي والجنة أو في المالك المنصور بكبيرات ما جوك ويبين سيلين سينيا ويجوما جمال البوكم سغنا جار مودي بدي سغنا جار سجيجي أدنا منصور في الزي والجنة أو في المالك المنصور بابا يجلدي law soxna jaara bu géeyoon kon mi ndee fi tey jaara soxna jaara sa géej àdduna manu saaxaw din sewal jën aw bin naale jën manu saaxaw waañu nga te way nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la yàlla jox barke waaye yow nga te way nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal te farax nga te foom nga dellu noppi di sellal yow la yàlla jox barke waaye yow nga te way nga te farax nga te foom nga dellu noppi di sellal yow la yàlla jox barke waaye yow nga te way nga te farax nga te foom nga dellu noppi di sellal yow la yàlla jox barke waaye yow nga te way nga te farax nga te foom nga dellu noppi di sellal yow la yàlla jox barke wajabat du xam juune dunu wan kiinu woolu daj la daj xajul cim nen soxna jaara lan woolu wajabat du xam juune dunu wan kiinu woolu daj la daj xajul cim nen soxna jaara lan woolu daj la daj xajul cim nen maam soxna jaara lan woolu daj la daj xajul cim nen maam soxna jaara lan woolu daj la daj xajul cim nen daj la daj xajul cim nen soxna jaara lan woolu daj la daj xajul cim nen maam soxna jaara lan woolu daj la daj xajul cim nen soxna jaara lan woolu daj la daj xajul cim nen maam soxna jaara lan woolu daj la daj xajul cim nen maam soxna jaara lan woolu wal kiinu woolu daj la daj xaajul cim nen soxna jaara lan woolu baabu jaban soxna joone duna wal kiinu woolu daj la daj xaajul cim nen soxna jaara lan woolu dina julli te jaapul mus la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal dal di wal këram buubal mus la julli te jaapul mus la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal dal di wal këram buubal dina julli te jaapul mus la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal dal di wal këram jaara mus la julli te jaapul mus la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal dal di wal këram buubal jigéen jëkkënoom li ci njëkk jigéenam soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta moom maaram jëkkënoom li ci njëkk jigéenam soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta moom maaram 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 soxna Anta Njaay soxna Anta manu ko xawlin suwal jinno aw fen malakin manu ko soxna jaara sa jeeji àdduna manu ko xawlin suwal jinno aw fen malakin manu ko bismillah ma jóg way bi gën filin si ñëwee yuma jëmmalul bo asalaamaaleykum wa rahmatullah chaîne YouTube Ken Ahmad ñu ngi leen nuyuwaat baax ñu ngi leen siyaar baax a baax mu mel ni ñu ngi wéyee ni dox bi ba tey ci Poroxaan ngir fas yéene dëgtal lépp loo xam ni xew na fi ci ni ñuy dundee màggal gi mu mel ni ñu ngi agsi fii ci dalub Serigne Mouhamadou Lamine Mbacke moom Serigne Bachirou Khoudia moom Serigne Bara Khadim Rasoul di ñaan sa borom yàggal ko fi lool Mbacke baal sàmm ko lool aar ko lool ñu ngi fekk kilifa yu baax ñu ngi fekk Serigne Abdou Khoudous Mbacke mi nga xam moo féete fii la ci Touba Kell waaye ñu ngi fekk tamit soxna Maam Faty Mbacke ñoom ñëpp ñu ànd di dundal bés bi di fàttaliku soxna si waaye di ñaanal soxna si mu mel ni kilifa gi sëñ Mouhamadou Lamine yi yëkkati na kàddoom ci jaarale ko ci
Serigne Abdul Khoudous mu jotli ko mbokk taalibe yëpp laatal boobu jaaran ci waañ wi ba gis mbokk taalibe yi niñ fi nekkee jàmbaar ñu fekk fi ñaari daayira benn daayira bi di daayira bi Touba Kell Miftahou Sahal Touba Kell waaye ñu fekk tamit daayira Taysir Ansir Touba Cepp mu mel ne ay daayira yu booloo yu bëri la waaye ñoom ñëpp ay jàmbaar ñëw na ñoom ñëpp ngir di dundal bis bi ci tudd yàlla ci jàng alxuraan ci fàttaliku soxna si kon incha allah ñu seetaan ñu dëgtal leen. yuma jëmmalul boppam soxna jaara moo jaara soxna jaara sa jeegi àdduna man faaxam fil si wal jënn aw bin malikin manul faaxam a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen siyaaraat di leen baalu xaq di ñaan suñu borom boole ñu ko di jëlee ci nuyoo ak ziar Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàgg fi loolu te wéral ko di ziar mbokki jullit ak taalibe yëpp di leen ndokkeel baax a baax ci bis bu mag bi ñu nekk tey muy bisu Porokhane tey ñuy wéyandi dox ba tey ak si fii ci dalub Serigne Lamine Mbacké ñu fekk fi waa Touba Kell ci jiital sëñ Maguette fekk tamit waa Touba Cepp ñu fas yéene dalal leen fas yéene sant ay kàddu su ko defee ñu jox jëriñ sëñ Bass ginnaaw ba ñu nuyoo baax ziar la ndokkeel la ci bés bu mag bi yan kàddu nga bëgg a rotal ci bés bi nga xam ni mooy bisu Soxna Jaara bi bisimilah sëñ Bass. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di ziar bu baax a baax sëñ Mor di rafetlu bu baax a baax maanaam yitte ji nga def ba déplacé wu ñëw fii ci dalu mën naa wax waa Kajoor ndax bu ñu nee sëñ Lamine dafa boole tund Kajoor muy Cepp Cill ak Kell kon ngeen def lu rafet de bëgg koo médiatiser xëy na ay jamono ci ginnaaw lii daaw fi am kon dañuy sant sëñ Tuubaa bu baax a baax xëy na mën na wax ni ci yokkuteeg maanaam liggéey bi la bokk ndax bu njëkk daawul am comme bu li amee rek dañuy sant yàlla bu baax a baax sëñ Mor bisimilah. waaw kon sëñ Bass ginnaaw bañ rafetloo kàddu yu baax a baax mu mel ni dal bi ku ne xam na ni yàgg na lool waa Touba Cepp di fi nekk ak waa Touba Kell te ànd bi rafet lool yooyu yan kàddu nga ci mën a becc ngir mbokk taalibe yi nga xam ni ñoom ñoo dëkkee côté boobu te mosuñoo teew fii ñu gën a mën a xamaat diggante boobu. waaw wallaahi comme ni nga ko waxee rek maanaam yàgg na lool waaye booba léegi mën naa wax ni ay at la waaye problème mosu fee am jàppal fii amal lii déedéet maanaam bu benn day payee maanaam kenn ku nekk day xam ni donte maanaam symboliser ndax da ngay jël benn palaatu xéewal indi kii bu paree def loolu mu mel ni loolu day fas relation boo xamante ni maanaam lu mënta ñàkk la ala kulli haal sànq rek bi soxna yi maanaam oto si ci ginnaaw buñ paree maanaam ñee dañoo bàyyi seen yitte ñu def ñëw bokk ak ñoom di photo di saafante ak ñoom wax leen lépp benn la tund Kajoor benn la kenn mën koo xar ñaar donte daayira yi doonul benn waaye xol yi benn la liggéey bi yéene bi benn la muy liggéey Serigne Touba liggéey Soxna Jaara Bousso sëñ Mor. waaw jërëjëf sëñ Bass kon ñu jox kàddu gi sëñ Xaadim ginnaaw bi ñu la nuyoo baax nga soofee kàddu fii sëñ Bass daane la mu mel ni yow ku la xam na ci wàllum xidma moom ci loo moo xam muy Kajoor wala muy fii ci Touba wala fii ci Porokhane yow yan kàddu nga bëgg a jàllale ko mbokk taalibe bi nga xam ni te yàlla dogal na mësuñoo teewe bés bii yow yan kàddu yi yéene nga leen ñu wax pour mën leen a convaincre ngir ba léegi ñu mën a bàyyi seen yitte yëpp ngir mën koo teewee si. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara ji waa dëkk bi ñu ngi leen di ziar bu baax di ziar site bi nga xamante ni Kennal Ahmadou nga xamante ni moo jógee moo déplacé wu ba Kell ñëw fekk ñu si fii nga xamante ni mooy Porokhane di ñaan mu yàgg te sax da doon télé boo xamante ni mu doon télé bu mag a mag comme ni nga ko waxee rek noonu la fii moom yaakaar naa ni yàgg naa métti waaye nag lu métti lu ne ci lu neex la jëm Porokhane ku xamoon Porokhane démb ak Porokhane tey war a xam ni changement am na ndax Porokhane daanaka boo daan ñëw sax métti gi sax maanaam boo xasee ba xalaat ko sax doo ñëw kon tey bu ñëwee fekk fi lépp kon sant yàlla la doon tamit waañ wi moom wax dëgg yàlla moom dama leen doon wan yoon wi rek waaye yoon wi xam naa ne xam nañ ko fi nii sax man dañ maa woo si waa ma ñëw ñoom ay jàmbaar lañ soxna yet maam jaara yi nga gis nii ay jàmbaar lañ góor yàlla yi ñu ngi si ginnaaw ay jàmbaar ay sàllaay ak ñi ci des ak ñooñu liggéey bi moom amul xaare amul nënëgee jëf jël la lu waay jëf lu ne yaa ko moom na nga jëfee rek noonu la lay fayee. sëñ Xaadim boo gisoo ci histoire ñun la soxna Jaara bi ñëw ci dëkk bi ñu ngi dafa dox baax. waaw ngir lan ngir mën a fonk kàddu yu borom këram. wala sëriñ bi ko suñu borom boole lañ. léegi loolu kàddu yooyu boo ko déggee. nan lay def nga mën a soññiwaat suñu mbokk soxna yi nga xam ne ñoo fi nekk jamono ji. waaw loolu tamit day delluwaat ca ginnaaw rek te xam ni képp koo xamante ne yàlla dogal na ñu lay bëgg si. xam nga kii daa doxoon ñëw
waaye ñi nga xamante ne ñoom la ñuy maye jamono yi dañ leen di wutal oto di leen yóbbu kon loola xam naa ne bu fekkee nag sëy dong la ñooñu ñoo war a mën a gën a sëy fii ndox amu fi woon benn teen nga fa daan dégg muy teenu Maam Jaara te ñoom ñii fa ñuy dem am nay robinet te dëkkul woon ci néegu tabax néegu ñax la fi fekkoon moom la fi doon def kon ñoom tamit bu ñuy dem ñoo ngi am néegu tabax kon ñoom kuy góorgóorlu rek war nañoo mën a góorgóorlu xëy na nag yàlla moo bindee nit ñi noo xamante ni maanaam xol yi tayal na waaye ku xool ci Maam Jaara rek war ngaa mën a roy lu baax te di ko jëfe jërëjëf sëñ Xaadim du ko soxna Ndeye Mbaye yow mi nga xam ne yaa yor kàddu jigéen ñi yow boo gisee bis bi ñun la li muy rëy soxna moo ko waral du góor yàlla soxna moo ko waral bu toppan ndigal borom këram ba agsi fii yow en tant que jigéen lan ngay soññee sa mbokk jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk jamono ji. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu yéen waa Télé TV Kennel Série Ahmadou Bamba ñu ngi leen nuyu baax di leen ñaanal jàmm di ñaan télé bi ñu koy dégg fu sore sori ci barkeb soxna si xanaa rek di ci soññ suñu bopp di soññ soxna yëpp nag loolu jàngat la si ñu nga xam ne ñun ñu ngi ay soxna lanu ñu ngi ciy santaat suñu bopp nag bu baax a baax ndax ku gis tey fa nu jóge ak fii nu ñëw boo daw ci oto bi dag naan soxna si sax lan na wut ci woon fii dëkkat jigéen dong moo fi nekkoon kon jigéen jooju laa la wax lépp lu mu def rek ñun war nañ buñ ko mënta tamit fu mu teg tànkam ba teggi ko rek war nañ koo jéem a roy ndax jigéen doo nga am màggal gi tey boo xoolee àdduna bépp daw si nañu ci Porokhane te jigéen moo ko waral kon ñun jigéen ñi même bu nu mënut loolu war na noon fu mu tegoon tànkam ba teg ko ñu jéem ko fee teg lépp rek déggal borom kër yi tere yi bàyyi tere yi duñ xaar sax nag def lu ñuy tere loolu du suñu cër ban koy bàyyi danoo war lépp loo xamante ni sii rek waaw yaag buñ ci xaar dara luñ ñu sant ak luñ ñu santu lépp lu ñu war ci dimbali sa borom kër ndax moom rek moo ko may li mu am te jigéen ju ne nag mën na koo am ndaxte suñ borom la mayoon ba tey jugu fi kon ñun jigéen ñi buñ góorgóorloo dara rek donte xëy na duñ am lii nag xëy na jëfam faat na waane nag fu mu tegoon tànkam mën nañ faa teg tànkam ba am lu bari loo xamante ni si dinañ ci mën a jéem a toppatoo suñuy borom kër am nag mbégte nag ndaxte wax dëgg yàlla ñoo ci gën a nekk xëy na tuut tànk jëriñu jigéen ñi du dara ñunu kii rek moo fi nekk mais loo gis rek dafa am lu ko jiitee ba tax ñi ngi sant suñu moroom yi soxna yëpp nag ñi nga xam ñoo ñëw fii soxna jaara yëpp ñi ngi leen di sant gis ngeen macha allah di nu taaroo yàlla nañ am barkeb soxna jaara comme ni ñu ko waxee di ñaanal suñu yaay booy yi nga xamante ni si ñoom lañ àndal fii di leen sant di leen gërëm xam ni ñoom ñoonu dooleel bu baax a baax di sant suñu sëriñ nag sëñ Abdou Khoudoss Mbacké ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom dëgër taxawaay bi yokku wér gi ak fan bi bu baax a baax ndax suñu sagla ci feenu dëkk muy kel Touba ñu ngi koy sant bu baax a baax di ziar suñu Lamine Mbacké bu wér di ziar suñu jëwriñ sëñ Maguette ndax nag bu feccum liir neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya lañ koy waxee li lépp mooma ba ñuy dugg ci daara ji tey ji ay xale yu ndaw lañ ci leen màggee ay tout tànk lan mu womman ñu tedd ñu ba nu toll fii nu toll lu nu mën mooma lu nu xam mooma ñi ngi koy ñaanal moom tamit suñu borom wéral cër bi dëgëral fan bi bàyyi ko suñu kanam ñi ngi sant ñëpp di ziar ñëpp nag di am mbégte ci màggal gi macha allah sunu xool sedd na képp ku fi ñëw rek yàlla soxna jaara faj aajo yëpp ci barke borom Touba. jërëjëf soxna Ndeye jërëjëf léegi sëñ Bass ginnaaw bi ñu déggee li ñëpp wax kàddu yëpp yow yan kàddu nga ci mën a toftal ginnaaw bi nga xamante ne ñëw nga dëkk bi fe gis mu fees dell ak i soxna ak i góor yàlla te lépp li ko waral mooy benn soxna moo waral jëf ji ñun wax ni mi ngi tudd Maam Mariama Bousso waaye dëkkaaleeg boromam bañ ko tuddee Jaaratullah la voisine de Dieu muy dëkkaaleeg boromam kon kàddu yooyu lan nga ci mën a soññee suñu mbokk soxna yi ngir ñu mën a daane la foofu ngir ñu mën a am li soxna si amoon. sëñ Mor jërëjëf ci laaj bi mu mel ni comme ni ko sëñ Xaadim waxee rek soxna jaara moom dañuy même buñ mënta roy jikkoom yëpp saa suñ ñëwee Porokhane war nañoo jël benn jikko yóbbaale ko ba déwén buñ ñëwaatee déwén jëlaat beneen jikko yóbbaale ko xëy na buñ dee def noonu dinañ dem ba maanaam nam meloon du ma ne ñu mel noonu à 100% mais nag ñu xaw koo jige comme ni nga ko waxee buñ xoolee maanaam mbooloo mu nga xamante ni jéggi na dayoo fu nekk ci àdduna bi nit dafay jógee ñëw màggal ci Porokhane buñ ne kuñ fay màggal ñu ne soxna jaara kon war nañoo laajte ñu laaj suñu xel ni soxna soosu kat lan la doon def jamono ba mbooloo mu mel nii di ko fekk ci fu sore fii donte nit ñi dañuy def ay kilomètres di ñëw ak maanaam li jamono xaw naa neex waaye comme ni ko soxna si waxee
ay métti daan na fi am comme da nga rooti kër ñun dañ daan rooti ci ay kër yu bëri ñëwul fii léegi ne alhamdulilah robinet am na ci kër gi ba ndox maa ngi fi di bal kon nag kooku am na lu mu defal suñu borom wala am na lu meloon ak borom këram ba suñu borom maanaam faye ko lii nga xam ne comme ni nga ko waxee turam du woon maam jaara waaye nam daan def ak nam daan jaamoo yàlla ak nam defoon borom këram xëy na moo tax suñu borom rafaatale ko surnom boobu mooy jaareetullaay dëkkaale suñu borom kon ni nga koy waxee rek jigéen ñi ñu gën a yokkaat pësteef bu baax a baax xëy na sëy dëgg la waaye nag da ngay booy sëy da nga te respecté woo sa borom kër maanaam joxoo ko dayoo la nga ko war a wax jox maanaam di defe na la neexe di waxee na la neexe maanaam doo am lii mu am waaw xëy na nag lii mu am moom am ko fàdd na mu am ko mel ni Serigne Touba am ko fàdd na waaye nag du tee am lu baax maanaam ba ni Serigne Touba am fàdd na waaye am lu baax ba ko gis maanaam bëgg koo jur maanaam nam teg fa mu tegoon tànkam rek ñu yëm koo teg suñu tànk bu baax a baax di bàyyi tere yi maanaam lu ñu sant rek maanaam ñu def ko waaw sëñ Mor loolu rek laa amoon ci lu ñu yokk. jërëjëf sëñ Bass jërëjëf mbokki waa chaîne yu Kenn Ahmadou ñu ñëwoon ak yéen fii tey ci dalu sëñ Lamine Mbacke ñu fekk waa Touba Kell waa Touba ceeb di rafetlu kàddu yu baax a baax di leen siyaar baax di ñaan suñu borom nangu ñaan lépp barke Soxna Jaara mu may ñu yàgg koo màggal ay téeméeri màggal te ànd koog sëñ Mountakha ànd koog mboolem kilifa yëpp ànd koog sëñ Abdou Khourouss sëñ Lamine ak mboolem kilifa yi nga xam ñoo ne ci yoon yëpp kon ñu ngi leen siyaar baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah aduna manuko kawlin suwal jinno aw fin malakin manuko sona jara sajeji aduna manuko kawlin suwal jinno aw fin malakin manuko bismillah jema jom way begen filin sinya we yuma jamalul bom sona jara mo jara sona jara sajeji aduna manuko kawlin aouzubillah bismillah inna waliyallah ma tawfiqi illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen siyaaraat di leen baalu xaq di leen ko baal di ñaan suñu borom bool ñu baal di jëti nuyu ak ziar Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko te ba yéen ñi am ci liggéey maam Serigne Touba màggale ko ànd ko jullit yi ak taalibe yëpp di ziar baax a baax mboole waa chaîne yu Kenn Ahmadou di wax ñu ngi wéyee ak yéen liggéey bi ñu taam na ci suba ba tey nekk fii ci kër Serigne Lamine Mbacke waa daayira Touba Kell nekk fi ak Touba ceeb su ko defee ñu jox jëwriñ Serigne Mara Ndiaye waa daayira Taysour Ansir bu Touba ñoom ñoo fi daje ñoo waa Touba Kell su ko defee ñu jox jëwriñ Serigne Mara Ndiaye Serigne Mara ginnaaw bi na nuyoo baax ziar la ndokkel la ci bis bu mag bii nga xam ne bisub lislaam lépp la yan kàddu nga fas yéene yëkkati ngir becc ko ci kanam mbokk taalibe yi jëmale ko ci bés bi nga xam ne ci la nekk tey bisimilah Serigne Mara. waaw bisimilah bisimilah inna waliyallah jërëjëf Serigne Touba est-ce que Serigne Touba amul morom ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant Cheikhul Khadim di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool te wér ak njaboot Serigne Touba yëpp waaye di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gi nekk ci biir di sëñ Lamine Mbacke ibnu sëñ Basirou moom sëñ Baara moom Cheikhul Khadim noonu nga ko waxee nag noonu la demee dañoo ñëw ngir màggal si bis bi nga xam ne bii sëñ Basirou Mbacke moom sëñ Touba moo ko wote woon fii Porokhane ngir ñu fàttali ko soxna su tedd soosu nga xam ni moo liggéey bu màgg boobu nga xam ne ci la jullit yëpp di jariñoo noonu nga ko waxee nag ñu feggoog suñu bokki kel yi waaye daayira bi ni nga ko waxee Nuuru daayira ni Taysirul Asir nga xam ni dafa lëkkale ay dëkk yu bari ceeb mooy dëkk bi ci jiitu nga xam ni fa la siège bi nag waa Dalax ci lañ bokk waa waa Njaxat ci lañ bokk waa Tibaar ak Sanc muy juróomi dëkk yoo xam ne bii daayira bu am doole la wax dëgg yàlla ndax mi ngi composé presque 250 personnes waaw ñaar téeméeri nit ak juróom fukk yu teg ñooy dagg carte daayira Maam Jaara muy loo xam ne bii ñetti at ci ren ñu di ko def nga xam ni yàlla dogal na liggéey bi noonu ñu koy liggéeyee sëriñ bi gërëm na ko yàlla dogal na sëñ Lamine Mbacke mi yabal nañu ban egg ci Cheikh Mountakha Mbacke ba gaaral ko liggéey bi muy liggéey boo xam ne moom bi mu ko njëkkee dégg wala bi mu ko mujjee dégg barki démb rek daf ni nangu naa liggéey bu leen jiitu de waaye bu leen man moom du ma ko nangu ndax lu toll ni daayira lëkkaloo ànd nekk ñatt téeméeri nit ak nangam di daggandooy carte nga xam ne daanaka dina egg ci 500 000 yu topp loolu Pastef la
ñi ngi sant nag góor yàlla yi ñu ko àndal ndax ñii nga gis nii am na ñu leen ëpp fop 250 personnes xam nga ni mënuñu dugg ci ay bis di ñëw ñu bëree bëri dañoo am ngant ñenn ñu nekk ci sax nekkuñu ci réew mi kon ñi ngi sant bu baax waaye bu ñëwee ci jëmmi bis bi nag ñi ngi sant bu baax koo xam ne ku mat a sant la koo xam ne liggéey na liggéey boo xam ne bii ñëpp a ci añ comme ni ko sëñ Moussa Ka waxee ak ñi nga xam ne bii ñoo ko jiitu ak ñi ne ci ginnaawam ñëpp ndax soxna si fan yu guddul lool waaye jëf ji dafa rëy ndax nit la koo xam ne bii dañ ko yar ci lislaam mu toqi ci màgg ci nekk nit koo xam ne dañ ko boole góor yàlla goo xam ne bii nit ku mat la woon di jàngalekatu alquranul karim di nit koo xam ne ab yarekat la woon muy soxna jaaratullah wax na ni ba muy dem kër noonu wax ji siiwee rek ñëpp di ko dégg bi mu demee ba ñu war koo muur wax na ni nañ ma indil alquranul karim biñ ko indee mu ubbi yam ci aaya boobu suñ borom di wax ni ab yonent dootul wàcc wax na ni mu tuuri xéewal ña fa nekkoon dañoo jàpp ni xëy na li muy dem da koo xamut wala da koo mënut te booba tu tànk la ñu xam loolu boobu ay atam eggagul ci fukki at ak juróom-ñett wala xëy na lu ko yées waaw mëtagu ko woon comme ni ñu koy waxee moom mu ni moom li ko jaaxal mooy fii dafa gis suñ borom ni ab yonent dootu wàcc waaye kon fa mu jëm moom dina am pas-pasub ni dina fa jur ab yonent waaye nag dina fa jur koo xam ne bi fu ñu tuddee yonent bi tudd ko te loolu mooy li Serigne Touba di wax nga xam ni léegi rek ñu ngi yër benn bayit boo xam ne bi Serigne Touba ko wax mi ngi wax ni bi may liggéeyal suñ borom bi ma ñëwee ci àdduna damaa dëgmal suñ borom di ko liggéeyal liggéey boo xam ne bii doxalewu ma woon sama diggante ak moom dara waaye ba ma demee ba sës ci moom dani ma dafa am ndaw loo xam ne bii moo ma fi nekkal ci julliti moo ma fi wuti ci julliti kon faaw ma yóbbu la ba ca moom mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba nee na ma ñëw di ko liggéeyal liggéey boo xam ne dama cee boole li tagg ak di julli ci moom waaye nee na mu ni ma bég naa ci li nga def de dama lay fayee lépp loo xam ne bi yàllaa ko bind te sama jëmm tax rek rafaatale naa ko Serigne Touba ne ko loolu baax na waaye bëgg naa lu ëpp loolu Serigne Touba nekk ca lam nekkoon tagg ba ak julli bi mu ni ko boole naa ci sama jëmm Serigne Touba ni ko loolu baax na waaye xeeb naa ko Serigne Touba nee na ma nekk ci tagg gi ak julli ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ni nikk ci sama loxo ni ma kañ dem ca ma yóbbu la ca ki nga xam ne bii moo dul jeexal dara muy yàlla subhanahu wa taala nee na bi ñu egsee ci suñu borom mu ni ko yàlla fayal ma kii nit koo liggéeyal ba mu bëgg ci yow mun dem ba ci njaatige mun la fayal ma ko ñu jàpp ni loolu ca la ñu yem Serigne Touba nee na ma nekk ci yonante ci yàlla di ko jaamu di ko kañ bam ni ma nañ bokk fi nga ma féete ma fi ma la féete ma féete la fi nga ma féete Serigne Touba ni ko loolu xeeb naa ko Seydina Jibril dugg ci waxtaan wa daan ni ko loolu mu la wax de boo d'accordee boo ci nangoo rek mën na la koo defal Serigne Touba ni ko baax na waaye xeeb naa loolu Serigne Touba nee na ma nekk ca tagg ga ak kañ ga ba yàlla woo ma Ahmadou la ko wooyee Ahmadou ñëwal ma fay la Serigne Touba nee na ba ma ñëwee bi mu nekkee dafa tomb ñetti tomb benn tomb bi mu jublu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam benn mu jublu ci yàlla suñu borom benn bi mu jublu ci boppam ba mu paree mu tombaat ab tomb ci digg ba daa di ni yàlla xamal na ma ni léegi lépp lu mu soxla ci yonante bi ci man mi la koy jaare ma jot li ko yonante bi wax na ni it accordé na yonante bi lépp lu mu soxlaa ci man ci moom mi la koy jaare mu jaarale mu jot li ko kon ku mat a jàpp la soxna soosu muy wax it dinañ ci wax ju gàtt Serigne Touba toog naak kenn ci mag ñi sëñ Bay Jaxate lañ koy wax mu toog moom ni ko ñett yi ku ko def kenn mënu laa tee dem safaan ba tee dem sawara ndax xam nga ko sëñ Bay Jaxate ni ko buñ ko xamee jël mu ni ko képp koo xam ne da nga toog fi barab di ma tudd góor yàlla ngir jublu ci tollale nu sëñ Bay Jaxate ni ko loolu musta sanc fi nun mu ni ko bi ci des mooy di sàllalu soxna si jaar ci tur wi sëñ Tuubaa ne ku ko def kenn mënu laa tee dem safaan ba mu ni ko loolu maanaam jaarul fi nun sax am na nu mu ko waxee waaye bay du jàppatuma ko bi ci des mu ni ko di sàllalu Cheikh Ibra di ngat mbirum Cheikh Ibra kon da ngay xool mbir mi di ngat mbirum Cheikh Ibra lu nit am ci yoonu murid rek Cheikh Ibra waaw nañ ko sant bu baax nag lu waay am ci yoonu murid rek Cheikh Ibra waaw mi ngi mel ni suuf si ñuy dox di jaamu yàlla lu nit mën a jaamu yàlla ba am teraangay àllaaxira rek ne la wóor ni suuf see la ko may jërëjëf sëñ bi kàddu yi am na solo lool mat na lool mu mel ni kon mooy jël kàddu ci soxna yi soxna si ginnaaw bi ñu la nuyoo bu baax a baax yow li ñu lay laaj rek mooy boo ñëwee soxna Faat boo ñëwee fii gis ñu ni mbir mi li ko waral ab soxna ak jaamu yàlla ak njàmbaaram moo waral ba bis bi am nga génn ci bis dem di ziyaara gis mbooloo mi bàyyi ko fu nekk am ñoo xam dañ koy daw ay 4 heures de temps am ñu koy daw ay 8 heures de temps ngir génn soxna yow mi nga xam yaay soxna yan kàddu ngay jot li sa mbokk soxna yi ngir ñu mën a gën a góorgóorlu ba bu ñu amul lii tamit ñu am way woo xam bis bi fi jógee dina leen ko waye muy way wu rafet. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu te di leen seet xam ni borom kër du moroom ndax soxna Jaara lim am
fonk borom këram moo ko may li mu am ndax soxna Jaara dafa xiin ba ñuul borom këram sàkketam doon wàcc di daanu ci suuf mu génne ko soxna si jàppal ma sàkket bi ma takkaat ko bi mu koy jàppaat ci la xiin mi yëkkatiku taw bi soob borom këram dellu dugg ci biir taw bi soob soxna si téye sàkket bi fanaanee taxaw ak moom ba bët set borom këram di waajal waxtu génn gis ko mu ne ko waa soxna Jaara luy lii mu ne ko yaa ma joxoon ndigal te jëlaatoo ndigal li xam nga loolu yombul sama classe gi tey mun leen ko def la woon ñu ne ko xalaatuñoo téye ak sàkket bay taxaw di fanaanee tawte. léegi yow boo gisee jëfi soxna Jaara yooyu nga gis léegi jamono ñu toll soxna yi ni ñu melawoo ci réseaux sociaux ak yu demee noonu ñu xamal ni soxna si ku sell la woon ku yiw la woon ku sàmm la woon tout tànk yi ban message nga leen di jàllale ngir ñu gën a mën a roy ak soxna si. message bi ma leen di jàllale mooy ñu jiima roy ci soxna si di sellal bu baax a baax te jiima xam ni soxna Jaara foluwul te ku koy roy dangaa war a xool ci ay definam nga di ci roy ñuy sellal ci sunuy kàddu di sellal ci sunuy col di sellal ci sunuy jëfin li ñu war a def mooy di xool ci soxna Jaara nu mu gën a jekke ak nu mu gën a rafete ñuy roy ci moom ndax kat roy ko yombul de waaye nu jiima góorgóorlu rek wasalaam wal leen ma ak wal naa leen jërëjëf ci kàddu yi am na solo jërëjëf ziyaara na yéen aduna manu ko xawlin su wal jinno aw fen malakin manu ko soxna Jaara sa jeeji aduna manu ko xawlin su wal jinno aw fen malakin manu ko dëkk bi laa jema jóg way bi gën filin si ñëwe yuma jëmmalul boppam soxna Jaara moo jaara soxna Jaara sa jeeji aduna manu ko a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen siyaara di leen baalu xaq di leen ko baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di gis ci nuyu ak ziyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàgg ko fi loolu te wéral ko ñu ko ñaanal jullit yëpp ak taalib yëpp di ziyaare baax a baax mboolem ñi nga xam ñooy teewlu seen keneen Ahmadou di wax ne tey ñu ngi fii ci jàkkaarloo ak soxna Maam Fatou Mbacke moom Serigne Bachir bu jëmum Serigne Mbara bu ko defee ñu bàyyi soxna si mu waxtaan mbokk taalibe yi soññiwaat ñu suñu mbokk soxna yi ci bés bi nga xam moom la nekk muy bésu ko màggal Poroxaan kon soxna si ñu ngi lay ziar bu baax di la ndokkeel ci bés bu màgg bi sa bésu maam bi di la wax yan kàddu nga fas yéene soññante suñu mbokk soxna yi nga xam ne ñoom ñoo lay teewlu ci seen bisimilah Mbacke waat auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim nañ sant yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy suñu borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba mi nu yàlla booleel tey ñoo ngi taw fii ci Porokhane tombeeg le 2 février nekk fii ci kër sëñ Bassirou Khoudia Dieng suñu wasila yàlla def mu jiitu nu àjjana ñu koy ñaanal fa mu nekk suñu borom tabbal ko ca géeji àjjana yu leer yaay leer ñu nekk fii nekk fii sëñ Lamine Mbacke ñu koy xoolee Cheikh Madou Bassirou suñu taabu waajur ak sëñ Abdou Khoudoss Mbacke ñu teewal fi kilifa yëpp njabootu sëñ Bassirou Khoudia Dieng njabootu sëñ Touba nekk fi sëñ Mountakha di ko ñaanal suñu borom fekk aw fanam ba leen toog mu toogal lu ëpp ci suñu borom boole ko ca wér. maa ngi toog fii nag yi bokki taalibe yi yëpp di ay soxna ñu yaakaar soxna Jaara ci yoonu jullit di suñu royukaay ndax yàlla dafa def ñuy judd rek nekk ay soxna yàlla teg suñu kanam nag ñu koy xoolee bëtub jullit di ko xoolee bëtub lislaam di ko xoolee bëtub waajur di ko xoolee yaakaar ci àjjana ji nga xam ne moom suñu borom defal na ko ko ndax jagleel la gum am ci yàlla mu awale ko ci yonent bi ak sëriñam bu tedd ba jox ñu wàll bi nga xam ne man doon yàlla faye mu liggéeyal ñëpp tarixi yëpp tarixa murit tarixa tijaan xaadir ñëpp pay gi baawaan na fa saawaan ba nun ñi ëpp luñ ci kenn nag noonu ci bokk ñëpp lañ ko bokkal kon fii ñoo ngi toog ma séq koog soxna yu bare daayira yi bari na maa ngi toog ci daayira Cill gi nga xam ne mooy sama waajur tegoon ñu ànd koog daayira Kel ñu ànd koog daayira Kees Cëmbal Fembul Cill gu ndaw macha allah daayira yi takku na lool ñëpp nag ñu fas yéene jóg
sargal soxna jaar ci bisam bi suñu borom taas ci barkeem bi yàlla bàyyi na fi bi li ñu ko yéene rek ci roy ko suñu borom jàppal ñu ba man ko di sant yàlla di tuub cee jéggul nag di ñaan ci yàlla ak sëñ Touba mi nga xam ne dañu yàlla booleel liñ ci yéene rek mu téyel na ko ba mu dëgër te dara bañ cee échec waaye da bañ cee ñu loo xam ne bokku ci rek suñu ngëm suñu deen suñu islam kàttan nañu ba liñ ci bëgg ñu def ci lu bare ci baaxu yàlla maa ngi jégalu kàddu yi nag dafa maa bett ba ni ma ko bëggee woon sax mënewu moo ko nii asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Mbacke jërëjëf yàlla na suñu borom yàggale fi loolu te wéral la. amiin waaw amiin. man naa. aduna manu ko xawlin suwal jinno aw fen malakin manu ko soxna jaara sa jeeji aduna manu ko xawlin suwal jinno aw fen malakin manu ko bismillah jema jog way bi gën filin si ñëwe yuma jëmmalul boppam soxna jaara moo jaara soxna jaara sa jeeji aduna manu ko xawlin ahousubillah bisimillah inna waliyallah ama tawfiqi ila billah asalaamaaleykum wa rahmatullah seen YouTube Kenn Ahmadou ginnaaw bañ leen nuyu waatee bu baax siyaare leen bu baax te ñu ngi fii ci kër Serigne Lamine Mbacke fekk ko fi moo ko Serigne Abdou Khoudous mel ni kon ñu ngi leen wax ni comme ni ñu ko toppale boobu ba léegi di wër ci dali waa Kajoor yi ngir fas yéene ko bokk ak mbokk taalibe yi nga xam ne teew su fi bu ko defee ñu jox Serigne Abdou Khoudous mu sànni ci ay kàddu soññi mbokk taalibe yëpp ngeen ñoo waxtaanal baax a baax ci bis bi ngir nit ñi gën a mën a xamaat tamit war may bis bi kon bisimilah bu ko defee ñu daan ceeg sëñ bisimilah Mbacke ba. auzu billahi min shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin ba am na mbégte ci jaar ngeen dafay jaar ci këram di xool nu ñu koy màggale fii màgge nag moom ñu ngi waxee mooy jigéen ñi jàmbaar lañ foofu dem góor ñi daanaka dañoo góoral jigéen ñi rek waaye jigéen ñooy def lépp noonu la leen màkk moom wuutiwut rek Porokhane na màkk ko fa dem la nga fa yóbbu lépp yaa koy defal sa bopp fii tamit ñiy ñëw nga xam ñoo liggéeyal seen soxna jaar bu ñëw ñooy indaal seen xéwal bu ñëwee dañ leen saraw sax pour nga xéwlu ci comme ñoom ñëpp dara manqué wut ñi nga xam ñoo ñëw daal ñi dañ ñaan ñu yàgg ko man ba am ngërëmu soxna maam jaara jërë ngeen jëf yooyu itam ñu leen sant bu baax di leen gërëm kon sëñ bi def ñaan nag aduna manu ko xawlin suwal jinno aw fen malakin manu ko soxna jaara sa jeeji aduna manu ko xawlin suwal jinno aw fen malakin manu ko soxna jaara sa jeeji aduna manu ko xawlin suwal jinno aw fen malakin manu ko soxna jaara sa jeeji aduna manu ko yuma jëmmalul boppam soxna jaara moo jaara soxna jaara sa jeeji aduna manu ko xawlin suwal jinno aw fen malakin manu ko yuma jëmmalul boppam soxna jaara moo deebe dey soxna jaara sa jeeji aduna manu ko xawlin suwal jinno aw fen malakin manu ko baba ya jël di dibe ñaata yaram wa def foofu law soxna jaara bu géeyoon kon mi ndeefi tey soxna jaara aouzubillah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi ñu ngi leen di waat bu baax ñu ngi leen di siyaaraat ñu ngi leen di jaajëfalaat baax a baax di jaajëfal waa chaîne YouTube Kenn Ahmadou ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu chaîne bi ci jamono ji mu mel ni ñu ko waxan ak yéen fas yéene ànd ak yéen ci bésu Porokhane bi ci lépp lu fi xew ñu dëgtal leen ko mu mel ni booba ba tey ñu ngi ak yéen ci jumaa ji ci gis-gis yi nga xam mbokk taalibe yi ñoom ñu fi ñëw loolu ci am yëg-yëg bi ñu am ci bés bi ak yenn ci kër kilifa yi nga xam ne jot nañ faa jaar waaw ñu war a jeexale mbir mi fii ci kër Serigne Modou Bara Mbacke mu Serigne Modou Aïssa Mbacke Bara Khadim Rasoul incha allah rabbi ay kàddu nañ fas yéene tëjee jotaay bi incha allah ba jëmmi jamono waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ziar bu baax ci
bàyyi xel ngeen di bàyyi chaîne bi incha allah ñu fas yéene ànd ak yéen ci yeneen xew-xew yi nga xam am na fi yëpp moo xam màggal gu mën doon dinañ ko fas yéene dëgtal incha allah ba dara du leen ci raw kon ñu ngi leen di siyaare baax a baax di leen jaajëfal baax di leen wax ni ngeen abonné incha allah ngir di mën di jot vidéo yi ci waxtu wu nekk kon bu ko defee ñu teewlu kàddu kilifa gi te daal di ñaan ba beneen yoon yàlla nañ suñu borom ma ñu yàgg a fekk màggal gi di ko màggal ayat yu bëree bëri te lépp suñu borom nangu ñu ko barke borom Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aousubillah bisimilah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah seen YouTube Kennel Ahmadou ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen di siyaare bu baax di siyaare baax a baax kilifa gu baax gi ñu toogal mu Cheikh Modou Bara ibnu Cheikh Modou Aïssa Bara Xaadim Rasul di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool wéral ko lool sàmm ko lool ba yére yi nga xam moom la am ci liggéeyal maamam fee ci tund wee ñu nekk muy Kajoor suñu borom may ko kattan ko àggale te ànd ko jullit yëpp ànd ko taalibe yëpp mu mel ni comme ni ñu ko doon defee ci suba tey di wër ci kilifa yi nga xam ñoo féete fala ci Kajoor fas yéene dëgtal li nga xam noonu lañ màggale bis bii di bisu Poroxaan di bisu Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso kon bu ko defee ñu fas yéene jox kilifa gi kàddu gi bu ko defee mu kàddu mi becc ngir fas yéene koo jot ci mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yëpp bisimilah Mbàkke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu di tàmbali nuyoo bi ci suñu kilifa sunu waajur ak sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi sëriñ Touba ñoo ngi fii ci Poroxaan nag ci pàkk bu sell bu tedd bii comme ni ko soxna si wootee ni mu ko wootee rek ñu nekk fii ci suñu kër fii di ko fi màggal ànd koog taalibe yi di waa Touba Mbijeen daayira bi ak suñu wëllëre sëñ Cheikh Sall mi Touba ak waa Ndakaaroog waa Ndar ak ñoom ñëpp teew nañ fi biñ xëyee ba nëgën it niñ santaanee bis bi ñoo ngi ci bernde ak jàng alxuraan ak xasaayit di ñaan Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso mii nga xam ne moom la ñuy màggal yàlla saa borom dolli koy leer jotale ko ci ñaan bi di soññi suñu bopp nag di soññi taalibe yi ci gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla ak sax ci pas-pas yi mooy lan lépp loo xam ne yàlla digal nañu ko rek ñu fas yéene ci tënku lépp loo xam ne suñu borom mi ngi na koy aay rek ñu fas yéene koo daw di am mbégte ak kontaante lool nag ci taalibe yi biñ xëyee ba nëgëni comme niñ ko santaanee ñi ngi ci waañ wi muy ñii ma toogal nii di mbooloo mépp sant naa leen gërëm naa leen bu baax at bu jot fii la ñuy ñëw màggale ma bis bii jàpp ci bis bi may ñaan lépp loo xam ne def nañ ko ci bis bi rek yàlla suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort di leen sant di leen gërëm ñoo ngi ñaan yàlla réew mii yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla na fi yàlla def jàmm ci barke Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ci barke bisam bu sell bii ndax que réew mi jamono jii ñu toll lëj na lool bari nay xat-xat lool bari na yëngu lool waaye noo ngi ñaan ci li nga xam ne moom lañ am du sunu yaakaar Cheikhul Khadim ak ki nga xam ne mooy suñu buntu ci Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak di ñaan sunu waajuroo Cheikh Modou Aïssa Bara ndax bis bii bis bu mu fonkoon la ndax boo xoolee ni li waral li sabab may ñëw Poroxaan sax di fi nekk di ko màgg la koo bëggoon comme nii ma def nii bu ma saa def ñeenti fan altine ba léegi maa ngi ci dëkk bi mu doonoon yëg-yëgam ak bëggoon ko lool ba barki dem bi ñuy dem ci Cheikh Mountakha Mbacké rek di ko ziyaare jotal nañ ko digganteem ak moom soññiwaat nanu ñaanalaat nanu gën nanoo ñemee lool te ñoo ngi ñaan yàlla yàggal ko fi lool ak mboolem taalibe yi jërë ngeen jëf ku fi teew rek yàlla na yàlla faj seen aajo ak mboolem mu jullit jërë ngeen jëf. Mbàkke ñuy laaj nga ko bis bi nan ni li muy réeré soxna moo ko waral muy sunu maam Soxna Jaaratullaahi Bousso ku ne xam ne mi ngi tuddoon maam Mariama waaye mën a jëfam tax ñu ko daan dàkkantele ci Soxna Jaaratullaahi kon yan kàddu nga ci soññiwaat suñu mbokk soxna yi nga xam ne ñoo lay teewlu ak mboolem jullit yëpp ngir ñu barkeeloo ko man cee jàpp fii ak déwén incha allah. waaw sëñ Mor mel na ni la nga laaj ba am solo la ndax Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso mooy jaariyatullaahi mooy ko dëkkaaleeg yàlla te màggal gi dëgg la ñu ngi koy màggal waaye jigéen ñett buñ ci amee benn ñoom am nañ ci ñaar ba ñett ba juróom ndax soxna si pëstéefam ak bëgg-bëggam ak léppam ni mu taxee woon ak war na maanaam képp koo xam ne jigéen nga rek ba dem ca xabroom bee ñëw ci dëkk bu sell bii soo delloo war ngaa gën a feddliwaat sa laxasaay bu baax
ci sa diggante ak sa borom kër ak diggante ak njaboot gi teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ndax it kat xam naa ne am na foo xëy ni conférence kat yi sax ñoo ma ci kii waaye dañ ciy barkeelu rek ndax heure bi nga ñëw xam naa ne moom bu am na kàngam yooyu bu leen fi fekkoon daan ci mën a leeral lu bari waaye nag loolu lu ñu marqué la ci histoire bi nga xamee ne nekkoon na sëriñ bi daa ko wut loolu mu xéewloot nee nañ demoon na bay xar gaalam di ko toggale borom këram ngir maanaam ñàkk mat wala tey jii koo sarse koo doon liggéey ko ci jigéen ñi koo doon defloo dara daan la gaas ba jeex na wala mën na nangam wala indi ma sarse ko kon ñun soxna Jaara war na royteef googu waroon nañu roy ci moom lu bëree bëri ki nga xam ne sa borom kër dalaa sant ni la toggal ma nangam nga wër ëmoo mat nga jël sa gaal gi nga xam ne mooy sa yére moo def sa yére nga yulli ko xar ko ngir bëggale sa borom kër loolee royteef la ci jigéen ñi kon soxna yi ngeen yóbbaale yóbbal boobu ndax tey ji am na ci ñooñ boo leen joxoon mbir danaa sëñ bi kat gaas bi jeex na wala nangam wala ëmma mat wala ma te soxna fii royteef la ku fi ñëw rek waaw ak sàkkir ba mu ko téere woon ba fa naa ne ca tawte yooyu yëpp yaakaar naa war nañ koo miin war nañ koo dégg loolu moom xam naa ni dañuy tënk suñuy kàddu rek waaye lu nu marqué la te it na ngeen jàpp ne képp koo xam ne ñëw nga fi rek war nga amuk dollikuwaat ci sa diggante yàlla ak yonente bi ak ki nga xam ne sa borom kër yàlla boole na leen nga roy jële fi royte fi waxee ni boo delloo da nga xam ne lii ndax moom dong kat moo fi am ak màggal ci jigéen te bis bee boo taxawee ci pénc mi da nga xam ne liggéeyal yàlla wala ànd ak ku jara ànd rek moo mat a àndal kon nag yàlla na yàlla taas ci barkeem ji aduna manu ko xawlintu wal jinno bin malakin manu ko soxna Jaara ji aduna manu ko xawlintu wal jinno bin malakin manu ko soxna Jaara ji aduna manu ko xawlintu wal jinno bin malakin manu ko soxna Jaara ji aduna manu ko xawlintu wal jinno bin malakin manu ko yuma jëmmalul boppam soxna Jaara moo jaara soxna Jaara sa jeegi aduna manu ko xawlintu wal jinno bin malakin manu ko yuma jëmmalul boppam soxna Jaara moo deebe dey soxna Jaara sa jeegi aduna manu ko xawlintu wal jinno bin malakin aduna manu ko xawlintu wal jinno bin malakin manu ko soxna Jaara sa jeegi aduna manu ko xawlintu wal jinno bin malakin manu ko soxna Jaara sa jeegi aduna manu ko xawlintu wal jinno bin malakin manu ko soxna Jaara sa jeegi aduna manu ko xawlintu wal jinno bin malakin manu ko yuma jëmmalul boppam soxna Jaara moo jaara soxna Jaara sa jeegi aduna manu ko xawlintu wal jinno bin malakin manu ko yuma jëmmalul boppam soxna Jaara moo deebe dey